Kazu Rajab bi nag sëñ Fallu créé wu ko defu ko musu koo def musu koo créé bis bi daal bu masaanaam danoonu ànd ak moom dem Daaru Salaam yendu fa fanaan fa sëñ Modou Mamoun suñu fa xëyee jaar kër sëñ Afe Ñaŋ mu defar dàkkare ndékki nu ndékkee ko su agsee ci biir kër gi mu yewi ñëpp ñu dem waaye sëñ Fallu musta créé Kazu Magal musta xalaata def ko Magal ñuy dem ba yàgg benn bis sëñ Modou bu sëñ woolu ma ñëw mu ne ma damaa bëgg a dem ci sëñ bi ndax dama ko bëgg a wutal bis te bëgg koo waxtaanee ak moom ba juboo ci ak moom bi mu ñëwee mu wax ko sëriñ bi ne ko man de dama laa bëggoon a wutal bis te ma ne woon bala ma koo def ma wax ci ak yow sëñ bi ne ko bis boo ko bëgg a def mu ne ko Kazu Rajab bii nga feeñi ndax noonu kat boo feeñul woon musiba dana nu daal ndax noo nga juddoo ca firnde ga wala ca sàmm sa wala feneen kon nag bi nga feeñee li nga mat doon li nga doon lu juddu ci yow war nañ laa wutal bis ñu bëgg ko jàpp nag ci weer bii sëñ Fallu ne ko ànd naa ci xam ne sëñ Modou moo créé Magal Kazu Rajab sëñ Fallu moom dana woon benn bis rek a ko ñor mooy bis bii sëñ bi ne woon bu dikkatee na ma ñëpp santale sëñ Tuubaa bis boobu dong ko ñor bis boobu yéen yetti yëf la ci daan danaa bis bu njëkk bi dong yi laay wax bis bi it tegu moo wax tubaab bi boobu tubaab yaa fi nekk gouverneur français mooy yëpp mu buñ màkkalee ba ci suba bu ca si biir saa mu dajale xalifa yëpp loolu dañ koo bàyyi ñetteelu fan bi day dajale xalifa yëpp ci kenn ci kees gi toog fa ak ñoom yendoog ñoom yor lañ fay ñëw fa la ñuy naanee attaaya añee fa ñogandikoo fa xalifa buy dem mu jox la pañeb guro keesu warga saaku suukar ne la ñuy dikkuloon boo demee nga jox leen ci ñu barkeeloo ko mboolem nag fu fi nekk xalifa ci yoon noonu lay def ak yow mu ne nag moom bis boobu dong ko jot bis boobu dong it lay sàmmoonte sëñ Modou nag moo créé bisu Kazu Rajab bii ci kanam sëñ bi di ko def nag di ko def ba mu toll fii mu toll sëñ Fallu di ko xam ne kii wax naa ko ci wax ji léegi ne dafa waxoon ne Cheikh Sidiya bu sëñ Tuubaa day am morom ci sayid Cheikh Sidiya lay doon toog nañ foofu ba yàgg Cheikh Sidiya sëñ Modou bu sa jëng mii nu bokk toog këram ku ñuy wax Amitu Mbàkke ne ko kaay yooyu sëñ Fallu mu dikk fekk ko Daaru Manam kii mu nekk tey mu ne ko doomi Cheikh Sidiya dafay ñëwoon ànd ak dooyee bàjjanam ak jaam mu war a jox doomi Cheikh Sidiya ji ñeent fukki junni jox jaam bi dooyee bàjjan ji ñaar fukki junni jox jaam bi fukki junni muy juróom ñaar fukki junni te dama ko ne buñ jullee gee nga yewi di julli leen timis ba àggale sëñ Modou ne ko teemaa dem lebi kon mun na ko demal ma àndaat ak sëñ Modou dellu si xaayara sëñ Modou génne juróom-ñaar fukki junni yi def ci poosam génne téeméeri junni yeeg fanweer jox ma ne ma yoral ba ñu dikkee mu daal ne sëñ bi am naa de daal ko jox juróom-ñaar fukki junni mu daal ne nguur si demaloo sëñ Ousmane ne ko na ànd ak gan ñooñee ñëw bi ñëwee sëñ bi yewi leen sëñ Modou dama ana la ma la joxoon ma génne ko jox ko mu jox ko sëñ Fallu ne ko ki leble juróom-ñaar fukki junni yi moo sant téeméeri junni yeeg fanweer sëñ Fallu ne ko sëggal mu sëgg mu ne ko weexal nga mbët soo xam ne si de ku ko weexal sa bët dootu xonq mu ko ceet nga xam ne Modou moo créé loolu nag màggal gi te li gën a jafe mooy sos ne fekk ñuy def rek nga dikk rek toog màggalu Arafat tey rek nga dikk toog fekk def nañ ko laawu mat fanweeri at loolu dafa yomb waaw li gën a jafe kay mooy sos mu sos ko nag muy dox ba dëgg ni si nga xam ne la sëñ Fallu waxoon te waxoon ko kër sëñ Omar Bousso loolaa nga ci biir daf ne man de kenn du ànd ak man di lompañ waaw di lompañ mais kenn du ànd ak man di lompañ
keroog it la wax ne wax li fekk yéen a ngi ma gis doomi sëñ Touba yéen a ngi gis sëñ Touba waxtu bu ngeen ma noppee gis nag doomi sëñ Touba ngeen di gis waaye li fekk yéen a ngi jàkkaarloo man rek yéen a ngi gis ak sëñ Touba waxtu bu ngeen ma noppee gis da ngeen di gis doomi sëñ Touba keroog loolu la wax xam ne sëñ Fallou doy na kéemaan aswaay dafa am imprimerie dem ba des ci téeméeri junni dikki ci moom bind ko leetar ne ko maa ngi lay nuyu di la sant te di la yaakaar te sama soxla si mennum yow laa ci yaakaar mennum yow laa yaakaar ci ne boo ko amee su ma la ko waxee danga ko faj damaa am soxla si téeméeri junni ndax damay def imprimerie biñ dikkee di naan si attaaya ci suba gi sëñ bi wane leetar ñu ne ñoom daal ñu tàmbali waxtaan bi ñoom daal dañuy dégg lii nangam ak nangam sëñ bi ne déedéet danaa ko jox de waa jii de du ma ëpp fit xanaa da ngeen dégg lu mu wax yow rek laa yaakaar ci ne am nga ko yow rek laa yaakaar ci ne am nga xol bu ko mën a joxe te ma am ko te am xol boobu dama koy jox kat waaw daal di wëlbatiku daal ko koy jox nga xam ne dama ko ne yow rek ci yow laa gis koy xamee na xam di ca tàbbi waaw doo jéggi sa menn yeer suñ fa lu jéggi menn yeeram xam nañ na xam ne nangu cee tàbbi ndax man mii di wax ak yow de jaar naa ceeg moom ay yoon ndax xëy naa daal musi dikk ne damaa soxla ñetti junni ñoo dikkee ma toog ba ñu woote ndékki li ma ñëw ñu indi ndékki li ma bañ a lekk mu xel yaataay yi ma bañ a naan mu ne ma topp si lu mu doon mu ne ko damaa gént ci sëñ Tuubaa bii mu ne ma boo demee ci sëñ Fallu na la jox ñetti junni mu daal di lamp poos bi daal di génne ñetti junni jox sëñ Ousmane rahmatullahi alayhi ne ko yow de bu subaa ñëpp danañu gént mu ne ko Ousmane yow mii lay tontu dafa am aswaay soo xam ne danga maanaam moom nga jëkk am cib taalibe moom nga jëkk def lii moom nga jëkk def laa te dafa tumu ranke waa kër mi tumu ranke te daal sonn na te ba mu ànd ak yow dama lay wax nag bisu tey ji la tax aswaay daa jóge njaarim dikk ne ma sëñ Tuubaa nee nga jox ma faxay pepp ma woo ko mu ñëw ne ma ak kii di gisul sëñ Tuubaa daal di yàq sama xel jëmeetuma bàyyi waa ñi te kii yàq na sama xel ma tëye ko ñetti fan dem njaarim naka ma jox sëñ bi loxo rek mu ne bàkk ma la booleen jox ko ko faxa jëm man naka sëñ bi bàyyi sama loxo dem ma toog fa ba sëñ bi julli yi takkusaan ba dikk fekkaat ma dama kaay dellu ëllëg luñ la naxee ci man nanga ko nangu te xam ne kooku nangu nee na ba ma dikkee ma fekk fi ñu jox ma fi mbaam ma jox ko faxay pepp ja ak mbaam na ko boole naa ci mbaam mi demal daan ne kooku ne yow génnal sama kër demal bëri sa këru bopp waaw mu ne ma lee tax mooy li ma ne nangu naa xam na xam di ca tàbbi keroog ba ñuy gor tubaab boo ko it maag sëriñ Modou mu ànd dem wëri gor bi bu ma dikkee mu ne ma fuñ toll man ka man ne dama doon def listixaar mu ne ma ne ko man de damaa yoroon ñetti cartouche bëgg ci juróom-benn rab ma ne buñ ci amee juróom-benn rab daal tool yi dana nangu dana barke li nga ci bëgg danga ko am bu fekkee ne nag ñetti rab rek la moom góor gee bañ gee gore yàlla dogal na am naa ci juróom-benn rab waaye nag am naa xam-xam ci ne jinne ji daal li mu wax mooy nee na kii àggale liggéeyam sëñ Tuubaa bi fii la koy jële waaw mu ne ma keroog ba ma ko tàmbalee dama ne bu fekkee ne liggéeyam sëñ Tuubaa bee tax lu ma fi ji yàlla na mel na xorom waaw loolu la wax loolu la ma wax keroog ne ma loolu laa wax ma ne ko léeg-léeg du mel na xorom léeg-léeg moom bu soobee yàlla ci ngay àggalee jumaa ji da nga ko ci àggalee ba julli ko de keroog la ma jox landerweer boobu waaw nga xam ne sëñ Fallu foofu la nekk lu ko waay wax ci sëñ Tuubaa ak lu ko waay tudd ci sëñ Tuubaa rek jubóo naa ñëw ci loolu sëñ Muttalaa ñëw na ne ko damaa bëgg oto mu ne ko benn bii ma yor képp day fi ne fekk sëñ Modou Bousso Dieng wàcce na 404 nu mu fanaan ci kër gi mu ne nan dem ma sëñ bi léemul ko biñ dikkee di ko léemulu sëñ bi ne ko sama doomi sëñ bii de daa bëgg fas yow ngay léemulu si aw fas daa bëgg nga jox ma ko de ma jox ko sëñ bi ne ko bu ñu mënee dimbale maag Cheikh bi mu yóbbu nu ba xaayal nañ waaw sëñ Moussa ne waaw kon kay bu ngeen dem rek ma boole leen bu
nu daal di dikk wàcc bu daal taal oto bi dem nu toog ni jëw amul oto bu ndoxeeti te it noonu la meloon nag ci waa kër sëñ Tuubaa yi sama doomi sëriñ yi rek lay wax xam ne kenn yëmu ko kenn agsiwu ko fii ci taalib lu ne tagg na ko sëñ bi lu ne wax na ko ne ko nag li ma lay tagg ak li ma lay wax lépp lu mu ci mën di doon rek bu dee tuyaaba defaat naa ko addee ci lu dee lu ma sa borom na ma joxe defaat naa ko addee ci nee na ma it seex dama bindi kaamil ba xooge te bëggoon barke taxut bëggoon àgg ci sa borom rek moo taxoon ma def ko te sëñ Tuubaa defal na ko. baat bi may waxit ne nit ñi dañuy wax ne wéetal sëñ bi ak kennal ko fa ci sëñ Fallu yeggoon kenn mosu fa yegg mas naa wax ne sunu waa ji moom la ñëpp di wër noonu doo nga ko am wasalaam nga xam ne waxtu gàtt la woon joo xam ne di daje asalaamaaleykum du gudd bu yàgg la woon ñu ne teg mu ne sunu waa ji moom la ñëpp di wër noonu doo nga ko am wasalaam. kii ngeen am kenn amu ko. kii nga xam ne kenn amu ko. kenn amu ko. sëñ bi nee sëñ Tuubaa kenn amu ko. da ngay sant bu baax. Alaaji Fallu Mbàkke nee sëñ Tuubaa kenn amu ko. du ñun ñi baam nag di marché jàpp bu baax. man de yaakaaruma lenn lu sëñ Tuubaa mii rek kii ci baraak bi rek keroog ba ko Mamadou Diané kii laa def ministre défense mu ne ko kii de du défense day ngi ci baraak bii loolu la ko wax keroog ba muy ànd ak Senghor rek dana ku ci jëkk a tudd la géeb sëñ Tuubaa bi rek ma ànd ak yow man sëñ Tuubaa rek la am Lamine Gueye dikk mu ganale ko ba ngan gaag mu jox Alaaji ma yoro faal fanweeri junni ne ko joxal ma ko ne ko maa ko dimbalee ci loolu muy wër waaye Lamine Gueye def ci parce que ne ko damaa ànd ak Youssou Mbargane ak Adama Lo waaw ma leen yéen ñu teg ci ay bi Senghor dikk mu ñëw toog ba ñu añee bay war a noppi mu génnewaat loolu jox ko ne ko yotal ma Senghor xool amula bi ne ko lii lu mu ne ko sëñ bi la ko jox la koo dimbalee mu ne ko baax ba muy tàggu sëñ bi mu génne amula bi ne ko sëriñ bi teraanga di su ko dellu waaye nag lii defal ma ko ci seen liggéey jumaa ji te bu ma gàñee dinaa leen ci jàpp sëñ bi ne ko indi sa loxo man ànd na ma ak yow man liggéey bi ku ko tudd rek ànd na ma ak yow léegi ko booleeg moom dara it mosu koo ñor nag lu dul liggéey bi sëñ Tuubaa bi soxlawul dara bëggul dara liggéey bi rek ko ñor mais noonu liggéey beeg dëkkam beeg bisam bi ñett yi rek a ma ñor ndax yooyu la ko sëñ Tuubaa dénkoon